taalibe yi xarit yi ak wëllëre yi ak soppe yi ahlu rijaal ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di santit bu baax mboolem daayira yi ci kër gi yëpp yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew rawatina yi ci diaspora bi yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant it Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général di murit yàlla na ko yàlla yàggal te dolli ko jàmm ak xéewal ak tawféex defal ko ndimbalul yàlla ci ak ñi mu jawoote ñëpp ak tawféexi Sëñ Tuubaa bi wala gaan ci ñëpp looloo kon fu nu waaye nekk te doon murit rek yaa ngi ci biir loolu di sant it bu baax sëñ Amadou Mahtar xalifa sëñ Modou Moustapha di sant nag sunu yaakaar sunu xarit sunu sëriñ Cheikh Moustapha Mohamed jëmm ju baax jëmm ju tedd jëmm ju am yéene ci lislaam am yéene ci doomu aadama yi am yéene ci njabootu sëñ Tuubaa yi te xàmmewul ak kii kee yaakaaral sëñ Tuubaa rek ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm man yàllaa ma nattu ci moom léeg-léeg guddi damay toog rek sama xel ne ci moom man damaa xoole ba bët set wécc te moo ko mu bët waaw bisimilah na dem rek waxal rek waaw gars yi yow la ñuy déglu ndax di xalaat yoon wi rek waaw teewlu ñëpp de yow la ñuy déglu waxal rek waaw ñun te faaw mu bës wax xoolal rek li jóg lépp xoolal li jóg lépp suñu seex li jóg lépp xool bëgg a dox suñu digal suñu pas-pas loolee day ku ne yaa ci mën a wattu sa bopp ku ne yaa ci mën a wattu sa bopp xanaa ñu yaakaar Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa bi nu yàlla baaxee tànnal na ko xam nga yàlla suñu borom danañ yéen yi ci doomu aadama sa yo Muhammadu Rasulullaahi sax séddu ma ko ci nee na ginnaaw juddug nit ki jëmmam na mu war a mel aw fanam fu mu war a yem wërsëgam na mu war a toll jikkoom na mu war a mel bam defee loolu nag bind Rasulullaahi ba dat ba jot yàlla yónnee ci moom bi malaaka mi ñëwee ni ko suñu borom ma ni moom mooy yónni mu ko lu mu wax mu ne nee na nga waaj waxtu wi jot na Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam wuyu ko mel ni ndoxum bëtam daa turu ci ay tànkam mu dellu ci yàlla ak fitna mu ne ko ana sama waaja mu ne ko ma nga fa mu ne ko lu mu la wax mu ne ko def ba nga ma dalee yónni ci moom wax léegi di def na lu mu mës a def mu ne ko lu mu daan def lu mu mu ne daa sigg di wax ak man mel ni da ay rangoy day tuuru ci tànkam mu ne ko boo demee nee ko su ragalee dee na ba mu ne ko nee ko bu ragalee dee mu ba ko Rasulullaahi ne ko nee ko ragaluma dee mu jug jamono day am ñu wàcc nit ñu ñuul na seen kawaree gàtt na leen seen xam-xam yu gàtt seen pexe yu gàtt te xawma ku ne ci ñoom ku leen di tàbbalaat yéen malaaka ma dellu suñu borom wax ko loolu suñu borom ne ko boo demee nee ko bu boobaa maa jël sama baatin man yàlla jël ci leeram moom Rasulullaahi wàcce ko ci kaw suuf ab rëbb nag bu nee ci àll te bañ rab yi daw ko
day sol mu nuróog àll ba looloo indi sëñ Tuubaa ci dër bi nga dégg loolu alxuraan wax ko bu yàgg na sarxa la ko atam junni ak ñaar téeméeru ñetteel ba yonente bi ne nit ku ñuul ak ku weex taxe ñel na leen ngir jëwriñ nit ku ñuul dañuy daje sëriñ Touba ñëw ni lekkum laa fi war a am juróom-ñeent fukk mu manqué fukk ak juróom mooy lem mbatti la woon doon le woon ci at sëñ Modou Moustapha ndax bi muy woo sëñ Modou Moustapha di ko dénk sëñ Modou Moustapha yetti at la dese te moom boobu moom Xaadimu Rasuul fukk at ak juróom la dese fukk at ak juróom yooyu la taftal sëñ Modou Moustapha muy fukk at ak juróom-ñett yi wóotu sëñ Touba murit leen jàpp daa dëgër nan mooy bu dóor du buur du daay waaw laaj naa leen sëñ Maam Mor ku gënum jàngale Sëriñ Touba sëñ Touba ku gënu dëkk Sëriñ Touba ku gën ñu mu yar Sëriñ Touba ku gën ñu mu jur Sëriñ Touba ku gën tarixa wax jàngoog jéena kon nun ñëpp nañ xam delloo suñu bopp sëñ Touba man damaa nekkoon nit ku bari lu may toog guddi di yor kurus waaye damaa dem ba mujj daanaka ba wàññi lu bari baa ma bàyyi mujj ma ne man yàlla xel ma wëlbati moo may bëgg a jàpp déedéet sama jëmm ji laa bañ ñu koy jiñ dara loolu sëñ Touba ndax ba ma yoree dellu alxuraan dëkk ko man damaa dem ba lu ma am def ni looloo ma ko may gannaawal sëñ Touba moo yore dogub kurus man damaa dem ba lu ma am def ni dogub kurus bi ma ko may gannaawal sëñ Touba boo yore dogu xasiya man ngaa dem ba defe ne loo am nga la ko may gannaawal sëñ Touba murit nañ seetlu sunu doxin bu baax ci suñu diggal sëñ bi lamp baabal muridina wal muridaat moom na nga xam doon ka nag moom cokkeer gi réer ci mbopp mi bare la ca desit sant la rek ak gërëm ak jaan billaahi sant nañ leen gërëm nañ leen ay góor dëgg ngeen góor mi Pastef ngeen mu si leen a taay ci son dara te xàmmeewu leen lu sëñ bi def loo ak lu ñuy defal suñu bopp loolu xam nañ ko bu baax ni ko sëñ Cheikh Fatou waxee rek ne la demee la ca desit dañuy bëgg bu subaa nag mboolem nii nit ñi njëwee ñu teel na xëye dem na moo ci liggéey moom fa doon def xëy fa dem ñu àggale ji bala ñoo togg si ndox man koo liggéey ñëw togg si ndox balaa aña jot kenn ku ne bu la fa jant mënta fenk fexeel ma fenk la ci yoon loolu mooy ndigal li jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp yàlla nañ fekk na nga ne déwén ñëpp fekk kenn bañ a wuute ñëpp wér kenn bañ a wér bi ñëpp am kenn bañ a ñàkk ñëpp dëkk ci sax kenn bañ a sagat boo ko seexal xadim sunu xel sedd na sunu xel dal na billaahi maam Cheikh Radial xolam sedd na ci seen jëmm yi xolam sedd na ci seen jëf yi xolam sedd na ci seen doxin yi xolam sedd na ci seen bàtt yi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu